képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. di leen yëgal wàccub liggéey Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Modou Faty Khary wàcc na liggéey biig sa Thiès incha allah suba ci alxames yi la ñu koy denc ca Daarul Karim ñu koy sàkkul ñaan ci mbokk yépp. xuqal bukaau ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kazamawaati أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزيب والجن والغدوات كانوا عبادا بطاعة لربهم وكان جل لهم ربا بمناته كانوا يعدون ترك الورد مع شبه من الحلال من أسباب المصيبات كانوا إذا الليل أرقى ستر ساح لكن خاموا ذراعا لإحياء الدجنات باعوا فضولا بسكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات تجفو المداجع في ليل جنوبهم ناسين سلمى وليلى بالبشارات فحيثما برست ليلى ببعجتها عنها تولوا إلى المولى بتاعاته ينسون ليلى وسعدا في قيامهم مستانسين بأذكار وآيات asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf